salaamaaleykum mbokk internet SENactu 44.com nuyu nañ leen comme niñ koy tàmm di defee ak yéen saa su nekk boo leen gisee tey ñu doxantu ba fii ci place de l'indépendance ngeen xam ne tey jour la boo xamante ne nii indépendance la ci ñun bu mag a mag a mag a mag ñu war a teeru suñu lions yi ci kanam tuuti fii ci palais de la république mu nekk ñoo xamante ne ni wax dëgg jar nañ teeru war leen a mën a bégal war a feetandoo ak ñoom lu ñu doon xëcc di koy yaakaar ay ati yàgg ko bëgg am ñu ko fi yàgg di xeex yàgg ko bëgg te yàlla dogal ñu ci bari fekke wuñu ko waaye ñu nekk ay ndaw ñoo xam ne yàlla suñu borom ci ñoom la ko jaarale teg ko ci seen loxo ñu andil ñu ko mu nekk fierté Sénégal gépp nee naa la fépp fu waay mën a nekk tey sénégalais rek tey am nga looy yëg sa biir xol muy bànneex ñu war a àndandoo dem fële ci palais de la république teeru leen sargal leen bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu dekk suñu micro ñenn ci ay sénégalais ñu wax ñu naka lañ koy dundee ak naka lañ ko gisee le fait que coupe bi ñëw Sénégal te nekk loo xam ne wax dëgg ñun ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Monsieur Macky Sall qui arrive, mbokki président de la République egsi na. Président de la République egsi na. Le président de la République monsieur Macky Sall egsi na. Monsieur le président de la République egsi na. Voilà yaakaar naa ni cérémonie bu mel nii gàcce ngalaama le président de la République mooy ñëw noonu. Excellence, Monsieur le Président de la République, merci beaucoup, Monsieur le Président de la République. daje bi nga xam ne président def na ko démb ak opposition bi woo leen ñu ñëw gunge ko mu teeru gaynde yi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko lan nga leen ci wax yow lan ban yëg-yëg nga ci am. yëg-yëg bi moom vraiment xaw ma sax naa la koy expliquer dafa rëy tellement que bon moo ngi noonu daal kontaan nañu xam nga coupe bi ñëw na macha allah loolu la ñu ñaan yàlla may nañu ko. et puis président bi tamit woote bi mu woote noonu vraiment c'est une bonne geste boo xamante ne parce que lii moo bokkul dara ak politique xam nga woote ñëw leen xam nga pour xale yi seen bopp. jàpp ni daal mën na andi jàmm ñoom ci seen biir ak ci réew mi. mais oui tu sais politique ça n'a rien à voir ak leneen politique la leneen la mën ngeen politique sax ba pare xuloo bay bëgg a dee suba ngeen daje nu yoon tey ça n'a rien à voir sincèrement man si li ma gis. lan ngay ñaanal lions yi. lions yi suñuy rakk lañu vraiment ñu ngi leen di ñaanal wérgu yaram gudd fan macha allah. Sadio Mané moom sama mbokk la Mané man Dramé la sant waaw mu ngi noonu ñu ngi leen di ñaanal si soosem Sadio mbe kontaan na baake macha allah coupe yaanaatile bon ñu ngi lay ñaanal bu bëree. Macky moom la yàlla def ci jiitu réew bon nag bu fekkee tey coupe bi dañu ko gagné coupe bu Sénégal la bon nag kun ci woo da ngaa war a ñëw te benn bi toppit Macky vraiment jigéenwul Sénégal parce que bi mu fi ñëwee léegi am na ñaari final
perte na benn bi jël na benn bi bon na comme que ñoom ñëpp ñëw nañu ñu daje ku mel ne Khalifa Sall Barthélémy Dias dafa rafet loolu beneen image la quoi vraiment loolu rek war na mën a jox nit ñi jàngat bi nga xam ne politiciens yi ñoom benn nanu bon ñun doomu aadama yi ñun aussi yi nga xam ne doo nekk ci benn côté bi nan nekk benn waaw parce que ndam li ndamu ñëpp la mais surtout on félicite le président de la République Macky Sall ñu ngi koy féliciter ndam li yal na ko jig Sénégal gépp jàpp nga ne woote bi mu woote ni mën na andi jàmmoo ñoom ci seen biir. non du indi jàmmoo parce que xam nga mooy problème bu ñu fi génnee ginnaaw suba ñu commencé waat mais nag woote bi dafa baax parce que bu ñu wootee ñëpp ñu xam ne lii intérêt Sénégal la ñu ñëw taxaw ci mais bu ëllëgee ñu guerre amul problème après dañuy taxat armes yi rek loolu la quoi bu ñu guerree dem élection ku ci génne ñu xam ne yàlla moo la may mais nag aussi bu ñu wootee na ñëpp ñëw quoi nañ bàyyi yenn affaires yi yenn yi soxor la mekk yàlla moo def ci wërsëg nañ ko nangu. problème mu jàmm moom kooku moom mi ñu jiite réew moom toujours moo war a ay pas ñeneen ñu fekk si ko si pour man sama xalaat quoi mais aussi moom it aussi comme moo ay naataanam ñoo bokk réew mi rek lépp rek mën nañu ko bokk ndey bokk bàyyi ñu defar suñu réew parce que yeneen dëkk ñu ngi dema ñun ne waruñu nekk fi naan day xeex ak ngaayoo actuellement ak crise sous-région bi nu mu demee nii yaakaar naa président war na yor à la benn grandeur boo xamante war a boole ñëpp daal parce que Sénégal actuellement fi mu toll nii dëkk yu wër yëpp ay conflit la ak ay problème te ñun suñu démocrate dépassé na yooyu quoi na gën a def apaisement si réew mi ñëpp bokk ndey bokk bàyyi pour man c'est la meilleure solution quoi ouais. mais ñi ñëwul tamit jàppoon ni xëy na dañoo mënul ñëw parce que xëy na moment bi mu tombé la bul fàtte ne tamit gars yi tey la ñuy installé wu maire yi ñi nga xam ne ñoom ñoo toog see nekkuñu fi biir Dakar peut-être ñi nekk Dakar mën nañ ñëw mais ñi fi nekkul est-ce que nekkul ne loolu moo leen téye mais jàpp naa ne xol yëpp féet na. non bu ñu wax loolu parce que moom président affaire ba muy am moom mu ngi ko fekk Addis Abeba ku xam Addis Abeba ak Sénégal y a 8 heures de vol man jaar naa si yoon boobu 8 heures de vol la ñu nag ñu Addis Abeba dañoo rawante 3 heures de temps de vol kon ki nekk Addis Abeba nekk Sénégal war nga mën a ñëw teew tertu Lions yi moom mi jógee Addis Abeba ñëw fekk yooyu kon keneen ku mu fa war a nekk Sénégal gi war nga mën a ñëw teew lañu wax dëgg ku ñëwul nag kooku sa problème la man ndaw laa wax mais Macky ba affaire bi amee dafa quitté Addis Abeba ñëw tertu ay doomam kon keneen ku nekk si sous région bi foo mën a nekk war nga mën a teew ni ñu ko defee woon 2002 ni ñu ko defee woon 2004 vraiment ñu apaisement ñëpp woote ñëw man góoma ne kii ma nga fay am na apaisement yooyu non non Sénégal gi mënoo fee daw fenn ay 3 4 heures de temps boo bëggee jël ngaa décision ñëw de mon point de vue Macky mi jógee Addis Abeba daw ñëw fekk ñëw tertu Lions yi keneen ku mu ñoroon war na mën a ñëw teew fi tertu. Coupe d'Afrique lañ gagné loo xam ne ñu koy cherché depuis 50 ans mënuñu ko am et on l'a eu donc normalement dañu war a nekk benn àndandoo dóorandoo xàccandoo dóorandoo c'est normal c'est pas on n'est pas la politique football la ñuy wax football la leen woo su leen woo ci politique may ñëw c'est tout oui. mais wuy si bi nga xam ne wuy si nañ ko dem nga gis ñoom ñëpp boo xoolee yaa ngi gis Barthélémy Dias ñoom ñëpp Khalifa Sall ñëpp ñëw toog jàmmoo boobu nga xam ne am na ci biir yaakaar nga ni mën na continuer andi jàmm ci réew mi ba pare ñoom mën na andi jàmm tamit ci seen biir. waaw jàmm moom boo ko sàkkoo da nga ko am mais politique ak football la ñuy wax waxuñu politique football la ñuy wax ñoom football la leen woo bu leen woo ci politique ñu bañ mais je pense que li mu leen woo c'est normal ndax Sénégal ñoo ko bokk mënuñu ko xar ñaar Barthélémy Dias c'est un Sénégalais Khalifa Sall c'est un Sénégalais moom woowu leen politique leen woon a gagné leen équipe nationale ñëw leen ñu àndandoo fettaloo c'est juste ça que vous devez appeler. wuy si nañ parce que bu leen neexoon ñoom du ñu ñëw moom tamit bu ko neexoon mu dem teeru Lions yi def ko ni mu ko neexee tax du leen woo mais woo gi mu leen woo ñu ñëw wuy si ko ci toog waxtaan seen biir jàpp nga ni loolu mën na andi jàmm ci biir réew mi ak nit ñi nga xam ne ñu ngi koy xool image boobu rafet gi mu rafet war na mën a andi jàmm lan la leen war a mën a andil daal. normalement war na mën a andi jàmm Macky moom tout le temps pan li may seetlu chaque jour da leen di woo ci jàmm peut-être ñoom ñoo bëggul jàmm wala ñoo bëggul ànd ak moom mais chaque jour moom mi ngi seet toujours pour liggéey ak ñoom mais nit ki nga bëgg a liggéeyal bu bañee tam mënoo liggéey ak moom mais je pense que moom Barthélémy moom li mu def moom il a fait son devoir sénégalais citoyen ñëwul pour politique dafa ñëw pour équipe nationale football Macky tam il a le droit de woo tout le monde ku ñëwul tam yaa xama Macky il n'a rien fait ah non man je suis pas d'accord mënut a ñëw mu nekk Sénégal la mënoo ñëw loolu soxor la rek il faut dire la vérité bu di dëgg ne dëgg non bul gis wii na non ñu ils sont ñoom ñëpp ci dëkk bi peut-être lu tax muy ñëw Macky am na loo xam ne yàlla moo ko may ndi da koy nangu lu ko yàlla may am na sens boobu sens am la dañ ko jox wërsëgam la. sama ndam du ndam sa ndam du ndam ndamu kii du ndam ndamu réew mooy ndam ndamu réew ñëpp a ko yëg ñëpp a ko sentir li xew dafa neex li xew xool bu sedd guy la ndax dañ ko yàgg bëgg ñoom footballeurs yi mag a mag jaar nañ fi ñoo xam ne ay footballeurs yu mag lañ ay Louis Camara
Louis Gomis Matar Niang ñooñu ñëpp c'est des grands footballeurs mais ndeysaan chance bi xale yi amuñu ko woon ñu ngi koy door a am te boo gisee dafa am benn affaire bu mystérieux bu ci am mooy génération 2002 génération 2002 génération 2022 génération 2002 amuñu chance joué nañ ba bëgg a dee ñoom El Hadj Diouf sama xarit benn bakkan El Hadj Diouf joué nañ ba bëgg a dee mais mënuñu woon am coupe bi mais ñii ñoo am chance bi ñoom Sadio Mané ñoom la yàlla may chance bi kon dañuy ñaan yàlla mu jig ñu jig réew mi jig Sénégal waaw Sénégal yëpp nekk benn comme ni ñu nekkoon benn ci coupe bi ñëpp a doon sentir Sénégal ñëpp ñoo bokkoon di jënd ay drapeau ñëpp doon bokk di solo loolu na yàgg waaw na sax ñun maa ngi gërëm nag président de la République sax moom lépp li mu war a defal Lions yi def na ko jox na leen xaalis manqué wul avion bu leen yóbbu manqué wul hôtel manqué wul dara manqué wul waaw te ci ayam la loolu amee kon ñu koy sant gërëm di ko ñaanal di ko wax yàlla mu gën a góorgóorlu